حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare te am mbégte di teewaat ngir waxtaan yi ñu baaxoo def ci biir weeru koor bi ñu ñëwaat ngir waxtaane ko di ñaan yàlla mu nangul nu mbooleem jàmm yi ñu def ci biir weeru yépp te ñu fekke waat ko déwén yu bare bari te ñu ñëw ngir waxtaane yërmande ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon ndax yàlla daf ko wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin loolu lu yéeme na am dama lay yónni ngir nga yërmande ndax bi ko yàlla yónni mu ñëw li ko tax ju mooy li yuxrija naasa mina zulumaati ila nuur génne leen ci ak lëndëm dugal leen ci ak leer maanaam mooy jële leen sawara yóbbu leen aljanna loolu moo tax a jóge Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy yërmande ñeel àdduna bépp di yërmande ñeel xeet wi yëpp bu nee alamin alam mooy mépp tekkul doomu aadama rek wala jinne waaye xayawaanat yi yëpp ci lañ bokk ñoom ñëpp nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a ëmbaloon yërmande yàlla dafa wax ci alxuraan ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñeewante jullit yi la ku leen amal yërmande la ku leen yërëm la mu waxaat ko ne fa bima rahmatin min allahi linta lahum waaw kon moom léppam yërmande la sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñëpp mokk jëm ci moom sallallahu alayhi wa sallam Anas ibnu Malik dafa nettali ab xadis wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo mas di julli fajar te fajar liñ ci taamu mooy nga tari saar yi gën a gudd waaye nee na keroog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tari saar yu gën a gàtt ci alxuraan bi mu salmalee ñu am ci jaaxle loolu laaj ko mu ne leen bi may julli dama dégg xale buy jooy ma jortu ne yaayam mi ci biir mbooloo mi di julli ma ñeewante xale bi tax ma jàng saar yu gàtt ngir bëgg yaayam ñeewee ko ngir dem naxate ko wala yërmande ju kawe jooju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bàyyi xel ba di bañ a lor xale bu nekk ca biir kër gi di jooy kon loolu lu ñu war a jànge ci moom la ci amaati yërmande ci tout tànk yi ak xale yu ndaw yi di leen ñeewante te xam ne dañ leen war a yërëm war leen a jubbanti ba am niñ ko bëggee buñ delloo fu bari bari danañ dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne lawla an ashqa ala ummati loolu yërmande lay tekki bu ma bañoon ab coono bu ma ragalul woon ab coono ci sama xeet bi kon dinaa leen digal nangam ak nangam loolu kon yërmande ju am ci xeet bi ba tax na lu bari yum leen waroon a teg mu ñaan yàlla mu teggil leen ko sallallahu alayhi wa sallam ba tey Anas ibnu Malik way juróom bu jigéen da ko indi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko muy tuut tànk di xale bu ndaw ñu doon wax ci olof mën nañoo wax ne yaayam da koo jox ne ko ay yaxam laa la laaj muy xale ak xale ni mu naqaree jubbanti ni mu naqaree yare waaye Anas nee na dund na ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuma wax ci batu dong nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo def kalimatu uffin nee na Yonent bi musu koo wax wala mu ne ma lu tax defoo nangam wala lu tax nga def nangam nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu ko koo wax nee na sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na koo yónni mu taxaw jàkkaarloo ko moom giñal ko ne ko déwuma waaw xale boo xam ne tout tànk la yaa ko yar yaa ko yilif lu la neex mën nga ko def ci moom nga yónni ko mu taxaw ne la déwuma Anas nee na ma génn dem ci marché bi fekk fi ay xale yuy fo ndax boobu xale la ma ànd ak ñoom masalan bu doon tàkkusaan ba timis mu nekk fa di fo nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fa doxe ko ginnaaw te téye ko mel ne ku muur bët yi Anas nee na bi ma gëstoo yem ci moom dama koo gis muy muuñ waaw mu ne ma ana la ma la yónni woon ma ne ko dama koo fàtte woon nee na mu wax ma ne ma dawal
waaw waaye nee na keroog la ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujjee wax lu ma defut. mbokk yi tey ki nga xam ne yaa ko yilif sa biir kër muy ab xale nga yónni ko demut tey kenn ku nekk ci ñun na xool bu jàppoon xale boobu naka la koy def. waaye yërmande yonent bi sallallahu alayhi wasallam Anas nee ni bi nga ko jàppee bi ma ko xoolee damaa gis muy reetaan. da ngay gis ne yërmande jim amaloon Anas moo tax mu ne bis booba ba ni ma ko mujjee gis mësuma wax lu ma defut. kon nit ki mën ngaa fexe ba loo ko wax mu def ko te doo yëkkati ab yar di ko dóor, waaye ci yërmande ak jikko mën nga koo cee yar bi di ayaani bila bukaa yi la Sëñ Tuubaa wax radiyallahu anhu. sëriñ bi dafa wax ne ëllëg buñ demee ba yowmal xiyam yonente yépp ku ci nekk danaan boppam lay wax. waaw boppam lay wax ay man fu ma jëm waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom ummati sama xeet bi lay wax ngir yërmande jum amal xeetam bi yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati. waaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom xeetam bi yërmande jim leen ëmbaloon moom kenn xamut num toll. sallallahu alayhi wasallam sax wax na ne yonente bu nekk am na sa ñaan goo xam ne boo ko ñaanee yàlla wuyu la. man nag ñaan gi sama ñaan dama koy bàyyi ba ëllëg yowmal xiyam ba fa tiit ma amee ba ñëpp jaaxle booba ma ñaan yàlla sama xeet yu mucc ñoom ñëpp mucc sallallahu alayhi wa sallam. soxna Aïcha radiyallahu anha dafa ko mos a wax ne ko ñaanal ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne yàlla nga jéggal Aïcha bakkaar yu njëkk ak bakkaar yu mujj. soxna Aïcha ree yéemu ca lool. Yonent bi ne ko ndax da ngay yéemu ci ñaan gi. ne ko ginnaaw jullik farate bu nekk moom lay ñaanal sama xeet wi yépp sallallahu alayhi wa sallam. kon noonu la amee woon yërmande ci xeetam wi, amee yërmande ci tout tànk yi comme ni ñu ko waxee léegi, waaye amee yërmande ci ñu néew doole ñi. ba xare yi sax wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka da daan taamu di féete ci ginnaaw ngir ñi néew doole ak ñi doye di mu leen di sàmm ba duñ ngi des ginnaaw bay réer wala leneen di leen lor sallallahu alayhi wa sallam. noonu mu ko amee woon nag ci nit ñëpp ba amee ko sax ci ñi dut ay jullit ñi ko doon lor mu amal leen yërmande. ndax keroog bim jógee Taif te ñu lor ko fa lor ju metti xotti ay yéreem tuur deretam doye dal ko fa keroog nee na dama teen gis Jibril mu ne ma sa borom mi ngi lay nuyu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam delloo ko ab nuyu mu ne ko kii ma àndal moo yor montagne yi moo yor jibaal yi moo yor montagne yi. ne ko Makka ñaari montagne ko seq ñaari montagne ko seq boo ko digaloon mu tàmbale leen ñoom ñëpp ñu faatu. ay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmandeem dafa ñaan yàlla mu jéggal leen ne ko dañoo xamul rek yàlla na nga leen jéggal te xëy na ñoom ci seen bopp seen liggéey ay nit a ngi ci ñoo xam ne ëllëg danañ seere ne yow rek yaay buur amul benn buur budut yow. te Makka Taif teg nañ ko fa loraangi joo xam ne bu ko neexoon keroog mu taxaw digal malaayika moom mu tàncale leen wala féete woon kaw féete suuf, waaye yërmandeem bi kowe moo tax mu ñaan yàlla mu jéggal leen yërëm leen. noonu nag la ko amale woon mbooleem li ci des lépp dundat yépp muy luy naaw wala lu yor ñaari tànk wala lu yor ñeenti tànk. ba ñoom xam nañ yërmande ji leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amaloon ba képp ku ci mosaan am problème da ngay ñëw jàmbat ko demee ci siir danañ fekk ak gileem goo xam ne ka ko moomoon da ko daan sëf bu metti te xëy na la mu ko daan jox ci ab xont doyut mu ñëw jàmbat ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi woo borom gileem nga ni ko dee ko sëf waaye dee ko xont te di ko jox muy naan. am na ba tey am petax moo xam ne daa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de saa suma nenee rek am na koo xam ne daal day ñëw jël ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo kooko tere ko lu sëriñ bi da wax ne minha tawassulu tuyur bihi lahu ishtaka ba'ir an fajaral ma'un namir min yabisi takarrumi. kon yërmande ji noonu la lawe woon ci mboolem ndundat yépp sallallahu alayhi wasallam. assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات